dalé nak jamm jélé fi gi Macky Sall nam jélé fi poste premier ministre ak lay kay mom lañu xey biral ci bëccu tay ji le quotidien ak lay kay lañu ñëk yëri ji sax mu daan ñu xamal ni Macky Sall day mi ngi nonu di accélérer li nga xamanteni projet gu mo wara yobbu ci ñi di député yi ngir ñi mëna jélé fi poste premier ministre mi réew Sénégal bi lay kay lañu projet de loi bi day ñom ñi nga xamanteni ñom ñoo direct ministre yi danañ ko waxtané tay ji ci alarba gi ci conseil des ministres ñu dét na way le quotidien ñu Macky Sall yakamti gi ko yakamti day suba suba ci alhamis gi dana ko yobbu rek ci député yi manam ci l'Assemblée nationale bu ko défé ñom itam ñu def ci sen liguey nu mu gëna gawé dé yi ñu supprimer poste premier ministre gi nga xamanteni mi ngi jor ciow ci réew mi di Sénégal bu ko Macky Sall waxé bé ni bi lég lékay nañu Macky Sall sax daal na dalal député yi niki demb bi lég lékay nañu Macky Sall daal na wax ak député yi ni fëma né du yem rek ci projet de loi bi nga xamanteni dem ci duggal suppression poste premier ministre wayé li ma ci dexañalé itam dana ci bokku képp ko xamanteni bi rek député nga ñu fal la ministre nga délo sa ndam bu tank député sa yo paré ci nek ministre gi nga nek dé yi yoon mu la mayat nga delwat nek député ci assemblée nationale la siegle kay daal ñu xamni rek Macky Sall day mom daal na xamne ci dajé gi nga xamni do nako dajé ñeñi ci député buma kenn waxu 3e mandat talu mako te dulu ma gëm lima gëm moy ñaari mandat yi ci la yem man Macky Sall duma sampat muk sama ndend fi ci mim réew du Sénégal di laaj ñettel yi mandat l'observateur yi kay nañu li day moy ay secret yi nga xamanteni Macky Sall wax nako ñeñi ci ay gaayam yi nga xamanteni mo leen don dara niki dem fofé ci diwanu Dakarou sud côté yi kay mom neñu rek fu mëne day projet gi nga xamanteni Macky Sall mu ngi yakamti muy projet suppression poste premier ministre mi réew du Sénégal mbadu parax paraxé gim ko nam def sa yu ci démé bi duggu ci ben nopi di ci gis ay erreur bi légui ka di sud côté nañu rek li day moy li nga xamanteni Macky Sall rek so moy tullu moko wara dal bu jëlé décision ben nopi yakamti koor lu melni poste premier ministre mi réew du Sénégal nga nan dang ko fi jëlé té ñuko fi defon yépp mu jën nañ ko délo ci mu jëntel ga bi légui ka nañu rek li day lay ragal mu dal Macky Sall ndax mu ngi ci dem ak yakamti go xamanteni est-ce que amna tang set lu li nga xamanteni mo modi jafé fi nga xamanteni mo wara lu ci lilé fast track bi nga xamanteni bi rek Macky Sall mom la def ci slogan su moy tul day mom la bëgg démé ci suppression poste premier ministre gi fast track bobé rek moy arme bi nga xamanteni Macky Sall day so moy tul mom la wara jël ngir gor ko ñenn ci ay ministre nga xamanteni fal nako xat ci lu yagul bi lég gaaj la tribune neñu dam leen wax li nexté rek Macky Sall day poste premier ministre gi mo wara supprimer sa yu ci yeggé gouvernement bi nga xamanteni mom la Abdallah John jité jamono yi dana démissioner bép ministre bi nga xamanteni gawontu lo ci liggéey bi comme niko Macky Sall bëgg so maytul buy defarat benen gouvernement gannaaw bu supprimer li nga xamne modi poste premier ministre ba paré doto ci bokk ci té Macky Sall bu boba dana am lay ndax té dina la né rek bama lay tek fi dam la né dama bëgg yefi gaaw ngir résultat yi nga xamanteni bëgg na ko am ci ko sénégalais dam ko yakamti wal fajiri quotidien daal di gis ni Macky Sall ni mu yakamti daal di supprimer poste premier ministre yépp lenn moko taxa jog moy fexé indi fi ko xamanteni moy numéro 2 sa yu démé ba joxé lengé yi rek ba dotul sampati ndendam ci élection yi ñu déggal koku mu non tek ndendam ci turu APR daal di laaji réewuma ñu téggé wax jojo fé né daal di wax ci leneen rawatina rek vox populi ak lekay mi ñi xamal ni ñetti fan day so metul mburu do ko tek beut fi ci réew mi di Sénégal ñi nga xamanté ñom ñoy di way bu lancé yi nekk fi ci réew mi di Sénégal day ñom ño xamné ni da ñu dem ci ab grève lu ko dalé alor ragu tay ji day duñu lak mburu bi nek lekay nañu rek ñom ñi nga xamanté ñom ñoy di way bu lancé yi nekk fi ci réew mi di Sénégal né nañu day dañuy inspiré wu comme ni ko gilet jaune di défé bu ñu téw koy ab dit ñu grève mburu manké ci réew mi di Sénégal bu ko défé day wa nguru gi mu leen ak gesso ci jafé jafé yi nga xamanté ñu ngi koy jankontel ci rek prix gu yokku ci ñeegu farine gi bi lég dikay nañu ki jité li nga xamanteni bi rek mo modi way mbulay sey moko xamlé né nak fi lañuy tek suñu tank be sa yu wéri kor gi jot bu féké itam klifa yi lijeenté ñu suñu mbir ñu daldi xolaat xex bi nu mu gëna talé ñu défé ko noné ki nga xamanté rek mo modi Ousmane Baye directeur commerce intérieur mom day xamné ni li nga xamanté loolu la way mbulay sey wax day bét na ma trop ndax té fi lañu tëjju ak ñom def ab réunion bu guddu sax be ñu yaakaar ni légui war nañu mëna déllu gënaaw ndax té ministre gu yees gi day dal dalen dalal wax leen ay mesure yu lèr yi mu bëgg jël kon ala lan moy ñuy xaar be réunion bobu passé way mbulay sey yi taxaw fi di dankafu ab grève li day moy naxaru xol bi nga xamanteni Ousmane Baye directeur commerce intérieur dal nako xamlé ci grève gi nga xamanteni bi rek way mbulancé yi nam nan ko tambalé alarba gi jëm ba ñetti fan jangene jëf.